lan la yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam ci koo xamante ne dafa tisóoli ak ñi nga xam ñoom ñoo fa nekk. nit par exemple daal di tisóoli exemple da ngay gis ñenn ñi buñ tisóolee duñ wax dara yow kon defu loolu yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. ñenn ñi tisóoli naan seede yàlla, ñii naan ate suwe subhanallah. yonent bi jàngal la te lu mu jàngale moom mooy lu gën, moom la yàlla borom subhanahu wa taala di nangu. kon boo tisóolee lii nga war a wax incha allah. yow mi ñi nekk foofu dégg ko tamit lii lañ war a wax. lan ngay wax mooy boo tisóolee ne da nga naan alhamdulillah, wala nga ne alhamdulillahi ala kulli xaal, wala nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. version yooyu yëpp ñëw na. léegi ñi nekk foofu wala ki nekk foofu te dégg la danaan bu dee ki tisóoli góor la ñu ne ko yarhamukallah, mooy moom bu ne alhamdulillah ñu ne ko yarhamukallah. bu dee jigéen ñu ne ko yarhamukillah. après kooku tisóoli dellowaat ne yahdikumullahu wa yuslih baalakum. kon lii moom mooy sunna tisóoli bu ñu yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam.